Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man nit maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw wax leen naka ngay def ba récupérer sa compte vidéo bu fekkee ne da nga fàtte li nga xam ne moo di mot de passe bi am na ñoo xam ne day créer seen compte vidéo jënd si biir ay passe pour mën a di seetaan seen série préférée léegi maam seen compte bi jékki-jékki daal di déconnecté wu wala ñu jékki-jékki daal di fàtte li nga xam ne moo di seen mot de passe bi te buñ créer beneen compte maam passe yooyu nga xam ne jënd nañ ko si compte boobu dañ ko daal di perdre léegi nag day ñëw si biir vidéo wax leen naka ngay def ba récupérer sa compte vidéo wala naka ngay def ba récupérer waat sa compte sa mot de passe compte vidéo bu fekkee ne da nga koo fàtte pour nga mën a di seetaan say séries yi nga xam ne ñoom nga choisir ba jënd fa ay ba jënd sa crédit pour mën leen a seetaan léegi première chose li ñu def mooy dañuy dem suñu application vidéo léegi télécharge suñu ko pare bu fekkee ne amagoo ko mën ngaa dem sa Play Store bu fekkee ne Android ngay utiliser bu fekkee ne iPhone ngay utiliser nga dem App Store léegi bu ñu tijjee suñu application vidéo moo nekk nii léegi ñu patienté mu tijjeeku léegi ñu patienté léegi fii nii bu fekkee ne yow amagoo compte li nga xam ne moo di compte vidéo voilà bu la neexee mën nga dem si kaw nga laa di créer un compte nga bës créer un compte pour mën a créer compte bees mais ñun nag tey lan mooy problème bi mooy am nañ compte ba pare mais dañoo fàtte mot de passe bi pour ñu dugal si compte bi mais nag mën nga ko jaaree deux options benn mooy sa adresse email beneen bi mooy mën nga ko récupérer par sa numéro de téléphone ñun nag tey yoon bi ñu jël mooy naka ngay def ba récupérer sa compte vidéo par numéro de téléphone bu la neex tamit mën nga koo récupérer par adresse email mais day fekk yow sa adresse email bi ba nga koy tëji da nga koo dugaloon si sa compte vidéo léegi day cliquer ñu def suñu l'indicatif Sénégal léegi bu ñu defee l'indicatif ba pare ñu dugal numéro bi nga xam ne moom lañ tijjee woon suñu compte vidéo léegi ñu dugal suñu numéro de téléphone beneen numéro boo dugal nag bu fekkee ne yow numéro ba ngay tijji compte vidéo bi dugal si numéro bi boo ko dugalee da koy rejeté maanaam dugal na nga accepté léegi bu ñu dugalee suñu numéro de téléphone ñu bës valider léegi ñu valider léegi bu ñu validé dañuy demander ñu dugal suñu mot de passe mais nag lii mooy problème xamuñu suñu mot de passe te am nañ bëgg nañu amaat accès pour dugaat suñu compte te xamuñu nag lay ba dugaat parce que dañoo fàtte mot de passe léegi boo xoolee suuf am na fu mu la defal mot de passe oublié léegi da ngay cliquer directement fu mu la defal mot de passe oublié léegi ñu cliquer mot de passe oublié léegi fii c'est la même chose fi mu ñëwoon la ñu wax léegi da ngay demaat dugal sa l'indicatif dëkk léegi ñu dugalaat numéro de téléphone nag mooy numéro bi ñu leen waxee léegi numéro bi nga xam moom nga tijjoon sa compte vidéo moom ngay dugal léegi ñu bës envoyé SMS mooy OTP léegi nag bu ñu patienté numéro bi nga xam ne moom lañ tijjee woon dañuy envoyé benn message si numéro boobu noonu léegi voilà léegi bu fekkee ne numéro dafa nekk si téléphone day directé message bi directement léegi message bi duggee da ngay cliquer fi mu defal créer un nouveau mot de passe léegi ñu cliquer fi mu defal créer un nouveau mot de passe voilà léegi message moom moo nekk ni gis nga moo nekk ni si kaw mais bu nekkee téléphone dafa nekk pièce bi dafa nekk si téléphone rek message da koy directé automatiquement mais bu fekkee ne nekkul si li nga xam moo di téléphone bi da ngay dem jël code bi téléphone bi mu nekk nga la di koy dugal léegi mën ngaa créer léegi sa mot de passe bu bees mais mot de passe bi nag day nekk 8 caractères te mooy day nekk non majuscule ak li nga xam moo di ay day lettre maanaam 8 caractères yi daal loolu lay composé léegi ñu dugal suñu mot de passe léegi ñu dugal suñu mot de passe mais ne mot de passe bi nga dugal si kaw ak bi nga dugal si bu dëppoo rek automatiquement da koy rejeté du ko nangoo jël léegi ñu dugal suñu mot de passe en 8 caractères day am benn mot majuscule minuscule lettre bu la neexee mën nga si def symbole pour gën a sécuriser sa compte vidéo léegi dugal nañ suñu mot de passe ba pare léegi dañuy bës directement valider ñu xool léegi voilà léegi bu ñu bësee valider léegi nee na la sa demande bi rek léegi jàll na léegi am nga possibilité léegi yow am nga possibilité créer beneen mot de passe ça veut dire que sa mot de passe bi nga doon bëgg a créer léegi bi nga bëgg a changer léegi changé nañ ko léegi naka lay defaat pour dugg suñu compte vidéo dañuy demaat ñu defoon dañuy dugalaat suñu numéro de téléphone léegi bu ñu bësee valider dañuy laajaat ñu dugal suñu mot de passe bi mais nag bii yoon xam nañ suñu mot de passe parce que changé nañ ko ba pare léegi naka lañ def mot de passe bi nga xam moom lañu dugaloon sànq ba ñu koy changé moom lañu dugalaat fii ñu bës valider ñu xool ba xam suñu compte bi dina tijjee ko wala du tijjee ko wala ñu patienté léegi ñu bës autoriser
voilà léegi suñu compte bi moom moo nekk léegi amaan nañ accès si li nga xam moo di suñu compte vidéo voilà léegi dinañu permettre maam page yi nga xam ne wala série yi nga xam ne jëndoon nañ ko pour mën ko seetaan si suñu compte bii nii bu fekkee ne jëndoon nañ ko maam den ko mën a di am ba tey mais bu fekkee ne da nga jëndoon fii ba pare dem créer beneen compte bees compte li nga jëndoon fii da nga koy mën a da nga koy perdre parce que yow duggagoo compte bi nga xam ne si nga dugg nii yow jëndagoo si dara voilà léegi nag bu fekkee série bi nga bëggoon seetaan mais nag li ñu enregistré vidéo bi moo tax vidéo bi du nangoo génn mais yaay xool série bi nga xam ne mooy sa série préférée yi nga xam ne moom nga bëgg di seetaan voilà léegi mën nga ko jënd fii daal di koy seetaan mais nag vidéo maam li tax ñoom ñu koy jaay parce que yow am nga possibilité seetaan série yi nga xam ne maam am na voilà partenaire ak li nga xam ne moo di chaîne bi nga xam ne mooy teg série yooyu voilà loolu pour série bi nga xam ne dawagul si YouTube wala dawagul si télé yow da nga am possibilité pour mën ko seetaan sa application vidéo loolu mooy tax ñoom ñuy jaay série voilà bu fekkee ne dafa am série boo xam ne par exemple ay Babel wala ay extra voilà comme moom lañ def si miniature moom lañ mën a tudd léegi yow am nga possibilité seetaan épisode boo xam ne ñëwagut am nga possibilité seetaan ko si li nga xam moo di sa application vidéo voilà yaay boo duggee sa application nga xool réglage si nga bëgg a def voilà bu fekkee ne da nga bëgg am ñaari compte vidéo si même téléphone mën nga ko def voilà léegi daal ñun tey loolu rek la ñëwoon pour wax leen naka ngay def ba changer sa mot de passe compte vidéo bu fekkee ne yow da nga perte da nga fàtte mot de passe bi léegi boo demee sa réglage voilà boo wàccee ba suuf voilà léegi boo ñëwee si mon compte léegi fii la leen wax léegi bu fekkee da nga bëgg a créer da nga bëgg a créer beneen compte vidéo léegi da ngay bës si plus bi mooy créer un nouveau léegi nga am ñaari compte vidéo si même téléphone bi voilà nga wàcc xool série bi nga xam ne mooy sa série préférée bu fekkee ne série bi nga bëgg a seetaan gisoo ko fi bu la neexee yow mën ngaa dem si base de recherche bi nga laa di ko fay tapé da nga fa mën a yaakaar naa application vidéo ñu bëri xam na wala ñu bëri ñi nga xam ne dañ seetaan série xam nañ ko application vidéo ñu waxat ko li muy jariñ mooy bu fekkee ne dafa am série boo bëgg a seetaan te série bi duggagut YouTube wala duggagut télé am nga possibilité pour seetaan ko jaa ngeen jëf